asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal lii nag dañ koo def ngir mu jëm ci ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu bëgg dëgg te bëgg dëgg tasaaroo bëgg nit ñi it xam liy dëgg te mën cee jëriñu may sàkku ci ñoom vidéo boobu nga xam ne génnee nañ ko tamit wax ci jullik àjjuma képp koo xam ne jàpp ngeen ne xam na dara ci diine wala ngeen jàpp ne ku jàng la wala koo xam ne ab imaam la wala ab ustaaz wala ab sëriñ wala lu mën a doon koo xam ne dafa gëm loolu ñuy wax jullik àjjuma maa ngi sàkku ci képp ku mën a doon ku ko yàlla mën loo mu fexe ba vidéo boobu kooku jot ci su ko jotee it mu laaj ko ci ndax li nga xam ne ñoom moom la ñuy def ndax dëppoo na ak li nga xam ne moom la yàlla wax te kum ci mën a doon it lu mu ciy wax it mu xaar ci moom mu jox ko ay preuve di sàkku it ci képp koo xam ne yàlla dogal na sax vidéo boobu mën koo def ci yeneen i làkk ci pas-pasu boppam mën koo tasaare ba yeneen i nit mën cee jot ngir dina leen pousser ngir ñu xelaat ci li nga xam ne moom lañ leen jàngaloon par rapport ak li nga xam ne moom la yàlla wax lii nag dañ koy wax ngir jëmmi yàlla ji ngir bëgg rek nit ñi jëriñu te jëmmi yàlla tax ndax li leer te wóor mooy diine moom xam nañu ne yàlla mooy ginde yàlla mooy réeral li ñuy def nii nag dañ koy def ngir rek sàkku ngërëmal yàlla fexe ba di jottali kàddug yàlla ba nit ñi képp koo xam ne suñ borom dogal na ci moom ak jëriñu su ci jotee moom dana xam la nga xam ne moo cay wàllam ñi nga xam ne it maam jot nañu ca ak lu mën a xew su boobaa suñ ko dégloo dana tax mu mën a jur ab xelaat wala xelaat ci seeni xel ba nga xam ne lu baree bare dina leen jaral ñu dem di ko gëstu ngir mën a xam dëgg-dëgg li wér ak li wérul loolu rek mooy jubluwaay bi ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum. ñi nga xam ne ñoom la ñuy déglu nañu dëggal yàlla ñoom nañu dëggal yàlla mooy li yàlla wax nañ ko dëggal maanaam ragal ku la mere wala ragal ku la wan ginnaaw ba tax ngay xam dëgg di ko wan ginnaaw di ko bañ a wax soo ko defee ba dee di nga am responsabilité ci sa kanamu nit ñi di nga am responsabilité sa kanamu borom. kon loolu mat a bàyyi xel la ñu ngi daal sàkku ci ñi nga xam ne ñëpp nit ñi dañ leen di déglu képp ku ci dem ba dëggu yàlla leer ko ci mbir mu mën a doon na seet yàlla ci boppam wax nit ñi li nga xam ne moom la yàlla wax su ko defee moom ci boppam mu mën a wàccoog nit ñi ci kanamu nit ñi ak seen borom loolu mbir la moo xam ne mbir mu mat a bàyyi xel macha allah ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum